bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah ayuha almustamicuuna alkiram wa ayatuha almustamicaat assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi teddi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq waaye tam ñu ngi leen di baalu xaq di teg nuyoo bi ci loxol Sëriñ Saaliwu Ñang mu tasaaral ñu képp koo xam mi ngi déglu rek RFM Mbacké. ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel, di ko déwénatil, di ko ndokkeel bu baax nag ci rabiul awal muy weer gàmm bi nga xam ne dugg nañ ci, muy weer wi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci la gane si woon àddina. mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala moo ko teela yittewoo mbiram ba mu ganee àddina, banem ko joxoon nubuwa def ko yonente, yittewoo ko banem delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala. mbokki yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi ngi juddoo ci penc moo xam ni la fa notoon mooy jaamu xaram, bokkaale yàlla, ku ëpp sa moroom doole wan ko lekk medd, naan sàngara, njaaloo, rey doom jigéen fekk muy dund gas ko suul, mbon gu mel nii ci penc mu mel ni penc mu màkkama fa la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag gane àddina. pour wax ni ko yàlla teelee sàmm, teel ko yittewoo, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam la makkay jaxasoo la muy bari bokkaale, la muy bari jaamu xërëm, la muy bari caaxaan, yonente bi mësta bokk ci sew yooyu, mësta sujjootal benn xërëm ci xërëmi màkk ya wala la ko wër, wala fu xërëm mësta lekk itam lu ñu rendil xërëm ya, mësu caa lekk, mësta jigéen itam lenn loo xam dafay tilimal derub asgor, mësu koo jigéen moom alayhi salaatu wasalaam. bi ko yàlla yónnee itam def jox ko nubuwa, yàlla sàmm na ko, ndax xam nga ni bi mu ganee àddina fekk na baayam Abdullahi génne àddina, mu am juróom benni at ak yaayam Aminatu bintu Wahbin, yaayam génne àddina, mu toll rek ñu war koo yar juróom benni at jëm juróom ñaar. yàlla ni mu ko yittewoo tax na yi ëpp solo ci nit yàlla xañ na ko ngir bëgg lépp la na ci moom yàlla moo koy def ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. baayam wala maamam Abu Talib wala maamam Abdul Muttalib tuutal am ak moom mu faatu moom maamam. baayam bu ndaw di baay taxam Abu Talib moom tam tuuti la am ak moom Abu Talib faatu, mu doon jirim nag ci fànn yépp. pour wax la yàlla ni muy teel a yittoo yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yàlla tàggatal ko soxna Xadijatu radiyallahu anha ummul muminin, xam moo njëkk a nekk ummul muminin, doon yaay jullit ñi, nekk ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam comme soxnaam. yàlla def ci moom cofeel, mu sopp yonente bi, sopp ay jikkoom, léppam neex ko, muy wut boroomam ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam moom Xadija. bi ko yàlla yónnee waa Makka na taxaw temm ci ni li ko yàlla jox muy lislaam duñ nangu mu tasaare ko ci Makka, nanga nañu yonente bi baax
waaye nanguwuñ nag muy wàlle ak mbaax ñoom d'accord nañ màkk mën ngaa baax mais sa ruq la yem mais su bëggee mbaaxee nag génn ci penc mi ñu jàmmaarloog yow moo tax ñoom ñoo tuddoon yonente bi al amin mooy ku jub koo xam ni jikkoom doyoon na leen ak maandoom doyoon na leen ak njubam doyoon na leen ñu xam ne ku baax la maanaam saalix la ku baax la mais bu ñu jógee pour islaax nekk muslix te mooy baaxal waa Makka ñu ngi du ci dal ñu nekk ci loolu Makka xat ci moom lool moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaabaam ba yàlla jox ko ndigal mu war a génne ca Makka dem ca Yatrib léegi nag waa Makka daje nañ ca Daru Nadwa muy ruq boo xam ne fa lañ daan daje di fa waxtaan lépp lu yitteel dëkk bi Makka kilifa ya notable Makka ñooy daje ni kat mbir xaw na nuñ ci war a taxawee bi leen yonente bi alayhi salaam jaaxalee ci mbaax gi mu bëgg a tas ci Makka ak li ko wër ñuy nañ ko fexeel léegi benn ñu ray ko wala ñu tëj ko wala ñu génne ko dëkk bi yàlla nag jox ko ndigal moom yonente bi mu war a génne Makka dem Madina bi ko waa Makka yëgee kilifa yi ñu dajaloo giir yu mag yi mooy xabila yi kenn ku ne joxe aw waxambaane wu dëgër am doole wu jees ju ñaw ñu xetti ko ba mu ñaw ñu nañ daje ci kër yonente ci buntu këram yëg nañu war naa génn su génnee rek jees yi na dalandoo ci kawam mu faatu léegi nag comme mbooloo ko rey duñ mën ni kenn ko rey lañuy man mooy laaj diye buñ laaj diye kenn ku ne joxe dara mu jeex pour wax ni ko yàlla sàmme mu yonente bi alayhi salaatu ci léppam jamonom yépp ndaw ña dem dajaloo ci kër buntu yonente bi alayhi salaatu ci buntu këram di ko xaar yàlla xamal ko ni kat gaa yi ñu ngi koy xaar ci buntu këram waaye jox na ko ndigal na génn gàddaay yonente bi alayhi salaatu wasalaam génne na ca këram romb waxambaane ñu taxaw yor seeni jeesi gisuñu ko mu cof suuf sotti ci seeni bopp dem yoonam dañoo ximmali ko rek yëg ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dem na yoonam gàddaay na mu jaar ci Abu Bakrin Siddiq ak njolloor fekk Abu Bakrin waajaloon na ñaari waruwaay dafa waxoon na yonent bi ne ko booy gàddaay naa ànd ak yow ba yonent bi daa koy nanguloon mu wutoon ñaari waruwaay ba yonent bi alayhi salaam ñëwee ni ko danga may doo ma ko jox waaye danga ma koy jaay pour wax la jëme yonent bi alayhi salaatu wasalaam mook Abu Bakr Siddiq ànd nañ jaar ca poot ba buntu ginnaaw ba buntu kër Abu Bakr Siddiq ca ginnaaw ànd ak ku ñuy tuddee Abdullah ibn Urayqat mu nekkoon koo xam ne gidd la wan leen a wan yoonu suuf fi bàyyi ko Makka dem ba Madina léegi nag bi loolu amee waa Makka ñi ngi leen di topp biñ demee ba ci xunt mi mooy fi ñu tuddee Gaaru Thawrin Abu Bakr nee na gis na tànk yéefér yi ci buntu xunt mi mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam gaa yaa ngi nii de yonente bi nag waa Abu Bakrin loo xam ci ñaar ñoo xam ni yàlla ma leen di ñetteel xam nga ñooñu moom mucc ak am jàmm dong incha allah léegi nag yéeféer yi gis ni buntu xunti mi am na tàgg mu fi nekk buntu xunti mi am na jargoñ bu fi lënd mi ne kon fii kenn newu fi ndax bu fi Muhammad Abubakar duggoon tàgg mi dana yàqu lënd gën a yàqu pour wax la xarañu borom bi ak sàmm gu yàlla sàmm yonente bi alayhi salaatu wasalaam gis ñu ko ñu wàññe ko ñu génn ak seen ki ne war a tegtal muy dalil bi ñu dem ca yoon wu dem ñoom ñett léegi nag waa Makka daal wax ne képp ku indil ñu Muhammad dañ lay jox téeméeri gileem dañ lay faye muy sa neexal sa récompense téeméeri gileem jamono jooja boon tey nga ni téeméeri million la jox gaa yu tiiti yépp bëgg alal tëb kenn ku ne dinaa andi Muhammad kañuy tuddee Suraaqa ibn Malikin nekkoon waaju xam àll bi ta man nga war toog ci péncu Màkka ma benn waa ñëw man daal tey bi may wàññeekoo gis naa ñetti ñu ma romb
ñaar ñi war kenn kiy dox nga xam ñu mu war a doon rek Suraaqa ni ko ñooñu da xam naa ñoom diwa rek fekk dafa bañ waa ñi mu toogal xam ni Muhammad la Abubakrin ak seen digg ba bëlëf waa ji toog moom mu yàlla ko ndànk moom Suraaqa jóg dem këram daa di war waayam jël ngànnaayam jël ay seetukaayam mooy gisaane kat yi li xew jamono rek nga xam mooy yàq jamono ji da gisaane yëngal bant yi ñetti bant la yor bu yëngalee bant yi bantu bul def génn mu yëngalaat bant bul def génn mu yëngalaat bantu bul def génn xam nga bant ñett la defal bul def ak boo xam binduñ ci dara def na ñetti yoon bant biñ bind bul def génn na mu ne day dem rek dem ba jub leen Abubakrin ni yonente bi alayhi salaatu wassalaam kii daa mel ñun lay topp yonente bi daal di ñaan yàlla ni daal di wax ni yàlla maa ngi lay ñaan nga fegal ñu aw ayam te nam la soobe fas bi Suraaqa waroon daal di ngiro mooy tànk yi mel lu dugg ci ban mën a tudd génn Suraaqa daane yonente bi may ma amaan mooy garanti ma wàññeeku duma wax kenn ne gis naa la képp ko la topp ma ne ko fii dem naa ba sori gis ma yonente bi ak kam àndaloon yonente bi jox ko amaan Suraaqa daal di wàññeeku kon loolu kaaraange yàlla bu mu aar yonente bi alayhi salaam gis nga kon ña ko doon fexeel ca buntu këram rom na fa jàll mënuñ ci moom dara ña ko doon topp ca xuntima ñëw nañ gisuñu ko Suraaqa mi itam ñëw na waaye àggul ci moom kon loolu sàmm go yàlla sàmm yonente bi alayhi salaatu wasalaam la mbokk yi yërmande yonente bi alayhi salaatu wasalaam jëm làmboo woon yërmande ci doxalinam yërmande ci ay waxam yërmande ci ay jëfam yërmande ci ay jëflanteem moom alayhi salaatu wasalaam moo tax yàlla ne ko ca alquran أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين borom xam ne aay bii ci la yàlla yar yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu gën a yar ci kaw suuf dana ko boo jekkoo del baale mu jafe lool nag doon jikkoy sang jekku mën a fayyu nga baale te yàlla tax mu ne ko boo jekkoo yow Muhammad del baale waaye foo toll del digal nit ñi lu baax del digle njëkk del digle aw yiw del wax nit ñi lu leen di jariñ waaye nag mu ne ko bul tontu wax ju ñaaw bul tontu jëf ju ñaaw waa Màkka bu ñu la umpale sa daraja ba tax ñu lay ŋàññ di la wax kàddu ñagas bu leen ko delloo di la jëf ju sew bu leen ko delloo wa a'rid anil jaahiliin waa Màkka yéefari Màkka yi nga xam ñu lu xew bu leen topp teere bi ñu lay oo mooy teere sànnente baatu ñaaw teere wu sànnen fayonte jëf yu bon bu leen ci fekk yow alayhi salaatu ndax yaa leen gën alayhi salaatu wasalaam kon nag ñun de war nañoo roy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam buñ jekkoo di baale waaye sax ci digal nit ñi aw yiw ak leen di jariñ waaye nag bañ a tontu kàddu gu ñaaw waaye nag bañ a tontu jëf ju ñaaw xam nga boo xoolee réseaux sociaux yi àddina bu yàqoo moo ko yàq te ay kàddu ñaaw nga cay dégg ay jëf ci salte nga ci gis ñu ko ciy wane kon nag nañ fexe ba dund li yonent bi daan jàngale te mooy boo jekkoo nga baale bu ñu la tooñee nga muñ mën ngaa fay waaye nga baale muñ waaye tam nag sax ci sant nit ñi di leen digal di leen fàttali aw yiw lu baax waaye tam nag bañ a fekk nit ñi ci terrain wu xasante ŋàññante yàqante de waxante lu ñaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam yërmandeem yàlla ne ko ci alquran yàlla ne ko a'uudu billahi min alshaytaani irrajim fa bima rahmat min allahi linta lahum wala kunta faddan qalita alqalbi lan faddu min xawlik fa'fu anhum wastaghfir wa shawir amri fa iza hazamta fatawakkal ala allahi inna allaha yuhibbul mutawakkilin borom bi nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam yërmande ji ma def ci yow jikko yu noo yi ma def ci yow moo tax saxaaba yi mënuñu laa bàyyi
mara saxaaba yi mënuñu laa bàyyi ndax lan sa jikko yu rafet waaye sa yërmande ju yaatu dajale ñëpp yërmande ju yaatu yoo xam ne ñëpp la ko jagleel moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam yërmande yonente bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci ni mu daan yare di ko yare ay waa këram muy ay soxnaam di ko yare saxaaba yi di ko yare jirim yi nekkoon ci këram wala jirim ya nekkoon ci këram noonu yare doomu jiit lay nekkoon ci këram ak ay soxnaam moom alayhi salaatu wasalaam ñoo roye nag ci moom yërmande jooju ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla moo nañ ci alquran wax ko julli ñi ni aaudu billahi min alchaytaan arrajim laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llah wal yawma al axira wa dakara allaha kathira yàlla nee na yéen jullit ñi yonente bi roykaay la ci yéen bu mat sëkk bu rafet modèle la idole la référence la bu rafet bu mat sëkk lépp looy jëggaani rek jullit bi lépp looy jëggaani mi ngi ci yonente bi alayhi salaatu salaam ci anam ba gën a jekk ba gën a mat ba gën a rafet ba ëpp njariñu addina ak njariñu àllaax lépp looy jëggaani rek mi ngi ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu mën a doon buñ xoolee yonente bi alayhi salaatu wasalaam gidd bi muy qaa'id bi njiit li da ko mën a roy moo xam mu jiite ci wàllu diine jiite ci wàllu quartier jiite ci wàllu daayira jiite ci wàllu association islamique jiite ci wàllu tariqa fo jiite ci wàllu jàkka no mën a jiite njiit nga turu njiit nga am rek war nga roy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam gestion njiit gu jub gu rafet gu maandu da ngay jiite nit ñi jiite leen ci ak maandu te ak yërmande danga ko war a jàng ci yonente bi alayhi salaam yow mi yàlla jiital ci kanam mbooloo waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam itam nag royukaay la ci ki nga xamante ni mooy daaya kuy woote ci lislaam yonente bi dafay oote teg ko ci quraan ak sunna bu leer waaye du forcer kenn ndax oma alayka illa al balagh yàlla ne ko na nga jottali mais nag amoo sañ-sañu jubal yow li nga mën rek mooy jottali fàttali jàngale fa nga mën a yem mais gindeg jubal teg ci yoon nag loolu mbiru sa borom subhanahu wa taala la kon nag fàttale yow ngay def rek yem ci waaye doo forcer kenn diine ji moomoo ko kon ñu rek ci yonente bi alayhi salaatu salaam njàngale mu leer te bàyyi nañ ak seen xel ak seen coobare bopp am ko rek ci yonente bi alayhi salaatu salaam waaye itam zawju muy borom kër day roy ci yonente bi alayhi salaatu salaam naka la doon yore ay soxnaam ci biir këram yore woo xam ne wu rafet la wu jekk wu bari yërmande xam nga yonente bi alayhi salaatu salaam dafa toog ci këram jekk-jekk soxnaam ba ñu tuddee Safiyatu bintu Xuyay yonente bi dégg ko muy jooy ci néegam yonente bi ci yërmande ji mu ñëw daa di jël loxom bu tedd ba daa di fomp ronqooñi Safiya suñu yaay Safiya ba pare ne ko Safiyatu looy jooy Safiya ne ko Xafsatu wujju Safiya la Xafsat bintu Umar suñu yaay Xafsa mu ne ko mooma xas ci sama judd ni ma yow day doomi ab yahud dong amoo solo xam nga Safiyatu bintu Xuyay benn xare ci xare lislaam yi ci lañ ko jàpp bàyyam kilifa gu mag la woon waaye ab yahud la woon bi xare bi amee ñu jàpp Safiya mu bokk ci asra yi mooy prisonnier de guerre ci la bokk yàlla dogal ñu goral ko mu tuub ñu jox ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk bokk ci ummahatul muminin bokk ci soxna yonente bi alayhi salaatu wasalaam léegi ne bi ko Xafsatu xasee ne ko yow doomi ab yahud dong nga loolu metti ko muy jooy yonente bi ni ko yow am nga maami yonente mu yonte yàlla Musa alayhi salaam am nga baay bu ndaw yonente mu yonte yàlla Haruna alayhi salaam am nga borom kër yonente mu yonte yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon yow Xafsa yóbbu la dara moom amul maami yonente yow am nga ko moom amul baay bu ndaw yonente yow am nga ko ni mu amee tam borom kër yonente nga ko amee ndax maay seen borom kër yi ñaar ñëpp muy Xafsa ak suñu yaay Safiya daane Xafsa ittaqillah Xafsa ragalal yàlla xool kàddu yi ngay wax ragalal yàlla xool kàddu yi génn si gémmiñ xool bi yërmande moom alayhi salaatu wasalaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam Anas nee na Anas ibnu Malik kin xam nga nekk na ci kër yonente bi lu tolloog fukki at
mooy ki njëkk tudde ci taarixul islaam xaadimu rasul mooy kan mooy bëkk néegu yonente bi alayhi salaatu wasalaam yaayam mooy ummu sulaym bi yonente bi gàddaayee jóge Makka ñëw Madina ci la yaayi Anas jàpp ci loxo doomam Anas ñëw ba ca Madina mu teg ko ci loxo yonente bi ni ko Anas biir sama dooma waaye jox naa la ko mu ne liggéeyal nag ma ko yaral Anas nee na am naa ci kër yonente bi fukki at yoo xam ne musuma ni lu tax nga def nangam wala lu tax defoo nangam muy wane jikko yonente bi alayhi salaatu xoolal loolu 10 ans la am ci këram mësu ko ne Anas lu tax defoo nangam wala lu tax nga def nangam kii mooy yonente bi alayhi salaatu yar Anas nee na dafa am bis mu yónni ma génn gis xale yi ñuy fa xale rek ma taxaw di seetaan diggante bu yàgg yonente bi jóge ci këram ñëw seen ma taxaw mu ñu daal may laal ci ginnaaw ne ma Anas dama laa yónni woon de demoo ma ne ko yonente bi maa ngi nii di dem mu ree bàyyi ma xoolal ji jikko ji rafet Anas mi mën na te nañu toog jàkk yonente bi alayhi salaatu wasalaam benn arab yi mooy sàmm kaw bu jóge ca kaw ga yëgu lu gaa gi riir ñëw dugg jàkk ji nuyoo rek teg tubayam tàmbalee saw ci jàkk yonente bi alayhi salaatu wasalaam saxaaba yi ni ko ni ko arrêté yonente bi xam na la leen wax laa tuzrimu mooy bu ngeen ko dagg bàyyi leen ko mu saw ba sottal yonente sa sal daal di ko woo ne ko kaay mu ñëw mu ni ko si ngi néegi yàlla yi